Agak foto kalam. Vous allez bien? C'est pour une portion du territoire national. C'est bon, c'est bon. Oui. Il m'a bien escorté, c'est bien. bu ñu boolee Dakar bi laaj. waaw bu leen dëgër bopp dafa leen ñu bëgg ko. boobu moo ne laajee ba moo gisee situation bi dana ko laaj Macky Sall moo ngi def transport. génnal ba mu neex la bu la kenn tey grand jàmm rek ngay am. Seydina Mohamed xoolal jàmm ngay am. C'est ça. Ni ma taxaw si kanam. C'est sous embargo ou qu'est-ce qui se passe? Quel est le problème? Pourquoi on barre les axes pour rentrer chez moi? Bah, vous pouvez venir. J'ai mon épouse qui dépose mon fils à l'école. Attendez. Oui. J'ai mon épouse. Oui. Mon fils a cours à 10 heures au lycée. Avancez. Ça, c'est mon épouse. Vous ne pouvez pas l'empêcher de porter. Voilà. Maintenant, c'est la sortie. bàyyi la mu jàll. Voilà. Mon fils et sa femme. Soxna su président la. Soxna président Sonko. Ak son fils. Ah, vous appelez Macky? Dégg nga président bi ñu koy wax ne vous appelez Macky. J'espère que vous n'appelez pas Macky Sall. Pour qu'il autorise là, que ma famille puisse sortir. Monsieur, vous pouvez reculer un peu, madame, en attendant qu'on fait la. Vous allez fuir le véhicule. Ok. Allez. waaye ñu ngi dañ ko téye c'est ça dañ ko téye ñu ko gisandoo noonu voilà la réalité donc ñu avons président mais ils ont déjà demandé des autorisations président Ousmane dañ leen ko mën a xanaa dañ leen woo Macky mais après autorisation lañ leen soxla ay ñu ko peut-être ñu ngeen gisandoo ko
Kay enregistré la enregistré ma live. Laissez-moi comprendre. Non, je pose une question. Mettez vos barrières. D'accord. Je veux savoir en vertu de quoi, aujourd'hui, moi, Ousmane Sonko, citoyen sénégalais, merci beaucoup. Bravo les gars. Un citoyen. micro bi génneel micro bi génneel micro bi. kon lii tey lii moo xew wala réalité lii moo xew Sénégal. Sénégalais yi ñu ngi nuyu di leen sant xam naa ni vous êtes nombreux à nous suivre yéen a gisandoo li xew ci réew mi mais lii yëpp li ñuy firndeel mooy panique bi nga xam ne Macky Sall moom la nekkee parce que lii rek doy na manifestation day daal waaye nekkatuñu ci réewu droit ndax ab citoyen sénégalais boo xam ne amul benn interdiction bu ko frappé nga ne du génn këram amul sañ-sañu génn këram dem njabootam bu ñu waree génn gis ngeen dama obligé accompagner sama soxna ba fii léegi la sama bon bi jóge marché waaye dañoo bañ taxi bi dugg jàppale ko pour ñu dugal bagage yi loolu nag panique la rek parce que ku ñu ne da ngay manifester nga ne du ñu manifester xam ngeen lii ñu déployé tey ci ay moyens pour ne dañuy tere manifestation am bu ñu bàyyoon manifestation bi lu gën a néew loolu la leen di jaral waaye ñàkk gis-gis ak ñàkk xam-xam ak dëkkee ci panique jox la réew ñu ne la defaral doxalal yoon doxaloo yoon ba mbir mi war laa dab nga affolé dinañ ñëwaat sax fan yi ci wax leen li tax Macky Sall tey mu tiit gi mu tiit te mu jara ko bakkanam plutôt que ñàkk nguur gi parce que moom xam na li mu def dinañ leen ci jox ay firnde yu leer a leer a leer moom ak ñu bëri ñu ko wër loolu mooy li xew Sénégal dafa jot nag Sénégalais yi xam ni bu dee jàpp nañ ni caaxaan ak voté ak dem urne moo fi jëlee Macky Sall dañuy nax suñu bopp il faut ñu won Macky Sall ni moomul réew mi donn ko ci ay waajuram niñ ko ko joxe woon noonu lañ ko bëggee mu delloo ko nit ñi ñu ngi leen di gërëm di leen sant merci. on va résister. moom la wax moom la ñuy def tànk baggal bàcc ñun wóor kenn doyuñu si ñun sa proteste sa protection ñun képp la doy ginnaaw yàlla ak li nga wax ne askan Sénégal moom ngi jot si bopp waat naa si xam jeune bi ñu la bàyyi ñu ne moom fii la jàmbaar moom événement marché yàlla def dëgg waat naa Cheikhul Khadim duñ la bàyyi mukk ci at bi dasafal da mooy ko waaw dundal yàgg nga yor Ah bon?
ok.